أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اغفر لي ولوالدين ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ñu mbokki taalibe yépp ñëwaat ci suñu darsoob ñaar fukkeel ak benn ci tasawudu sixaar bi comme niñ ko daan laabiranteeg suñuy mbokki taalibe rek ñaan yàlla mu kàttanal ñu ba ñu yeggale ko ci jaam te ñu bokk ko jëriñoo ñun ñëpp barki borom Tuubaa ñu ngi doon jàng kon ba tey ci wàllum ku julli mbaa nga jàpp mbaa nga sangu farata te xamee woo ca farata ak sunna nga ne woon imaam Xawfi moom ci ni ko sëriñ bi toppee ci téere bi nii dafa ne woon la ngay def moom bàkkaar rek nga cay amee doo ca jële dara te lu mu ci doon ak mooy yàlla lay doon ñu yeggale fiñ ci sunna woon loo def ci xeeti jaamu yi te xamee woo ca farata ak sunna la nga def du baax mu ne wal baadu leen ci way xam xaala wax na ne inna man naka ka nga xam ne xadixa tasala sangu na aw xad tawaddaa wala mu jàpp bilaa naqsin ci lu dul ak wàññi xasala goog am na kama zakar naa naka nu tuddee woon wanawaate mu yéene fil xusli ca càngaay la aw fil wudu i wala ca njàpp ma annahu naka moom zu fi alima boroomuk def la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla fa zaaka loolee fa zaakal fi'lu joojee jëf sax wér na wa annahu te naka moom yujzi'uhu dana ko doy ala asaxi ca wax ja gën a wér suma salaatuhu topp juleem ga saxiixatun aji wér la isan na waa ndem yéene woon na ada a fardi rabbihi joox farataay boroomam isan boobee walaysa za ismin te déet muy borom bàkkaar wala isyaanin du caageen muy boromuk mooy li adamil baxti ngir ñàkk gëstu ga maha ittiqaanin ànd ak xareñe ga maanaam xam na mu gëne nga defe ko noona mu ne am na ñu wax ne képp ku jàppe nañ ko diglee wala nga sàngoo noona nañ ko gën a taamoo rek nga xam ne noona lañ ko diglee nga defe ko noonee ba noppi te ba nga tolloo ci yéene rek daal nga yéene joox farataay sa borom moo xam njàpp ma la moo xam sangu la moo xam xeetu jaamu yàlla gu mu doon yéene nga jëf rek li la sa borom digal te nga defe ko na mu gëne kon loolee ñàkk xamee farata ak sunna du ca dara la nga def baax na bu dee julli wér na bu dee jàpp wér na lu mu mën doon ci xeeti jaamu yàlla loola wér na dara du ko yàq mu ne li imaam Xawfi waxoon ne moom lépp loo ci def bàkkaar rek nga cay amee lu mu ci doon yaa ngi mooy yàlla yaa ngi mooy yonent bi ñoom ñu ne mooyut yàlla mooyut yonent bi te la muy def lépp baax na mel ni dañ leen a laaj ne leen kon maanaam waxi imaam Xawfi ji moom fan nga koy teg ndax ni mu ko waxe woon ak ni mu ko terale yow ñu laaj la kon wax jee fan nga ko war a teg mu ne amal lazi ndaal la nga xam ne qaala wax na ko al imaamu elimaan ja al Awfi te moo di imaam Awfi rahimahu yal na ko yërëm allahu yàlla al muzilul xawfi kay aji dindi aw ragal maanaam suñu borom mi xam ne mooy teggil tiitaange képp ku ko soob fa zaaka loole tahdidun ak xuppe la wa tanbihun akuk yeete maxa nasihatin ànd akuk laabire lizi dalalin ñeel boroomug réer fasma ànd nga dégg li koy yàkkoona ngir mu nekk almar u cem si maanaam nit ki zajtihaadin di boroomug forlu fii amri diinihi ci mbiri diineem bila inaadin ci lu dul dëng mu ne imaam Awfi kat la mu waxoon fee ne ku jëf te xame woo ca farata ak sunna la ngay jëf lu baax li mu ci jublu dëgg-dëgg mooy maanaam xuppe ak laabiire
ak ñi nga ak yee maanaam ñi nga xamante nii dañuy nelaw te mooy ñi nelaw mooy ñi nga xam ne réere nañ seeni farata ak seeni sunna xamuñu dara ci seen diine ba pare te jógunu jëm ca jéem koo wuti ba xam ko waaw mu jéem leen a laa biire nag xupp leen yee leen ngir ñu farlu ci xame seeni diine ci lu dul dëng di wey rek nekk ci la leen neex nee na imam Awfi dëgg loolu la ci jublu woon ca wax jooja mu ne jazaahu yal na ko fay rabbuna suñu boroom sëñ bi moo koy ñaanal alkarim kay aji tedd xayran aw yiw yal na ko suñu boroom fay aw yiw moom imam Awfi kama qaada naka mu wommate lii jëm ci man al amaana kóolute wal mayra akub xont maanaam ay xeewal rek ay teraanga mu ne maa ngi koy ñaanal ak yàlla suñu boroom yal na ko fay aw yiw rëy a rëy wiiwu sell nim ma wommatale kóolute ak xel mu dal ak xol bu sedd ak am wóolute ci li ma nekk may ma tamit ay xeewal yu dul jeex yal na ko defale noonu al imam Awfi mu ne qultu wax naa ne waqad xarama te xaraamal na rabbuna suñu boroom ala kulli mukallafin ci mépp mukallaf alama ca kaw la nga xam ne noqi la toxaleef na ko mu ne fi'lan jëf bi xayri ilmi xukmi shar'in ci lu dul xam ate bi yoon ate ba ca sariya ate ak jëf ju mën doon rek fii ca jëf ja fa zaaka loolee fa zannasu bile ate dalilun tegtal la qat'iyun muy ko jug dog maanaam ci lu amul benn werante rek mu ne comme que am na wax bu maanaam yàq bu wér cëng ci ne araam na ci mépp mukallaf mu jëf ju mën doon moo xam ci mbirum àddunaam la moo xam ci jëfi diineem moo xam jëfi aada la moo xam jëfi diine ni kiy topp yàlla ak yooyu lu mu ci mën doon rek nee na araam na ci mukallaf mu song jëf ko te xamut la ca suñu borom àtte waaw moo xam jaay la moo xam jënd moo xam liggéey bu mu mën doon ak jëflante ci doomu aadama yeeg lu mu ci mën doon rek nee na xaraam na ci men mukallaf mu jëf dara lu mu tuuti te xamut la ca diina àtte kon boo déggloo wax bi ak li imaam Xawfi waxoon kon daanaka lii la imaam Xawfi waxoon loolu lay dëggal ndax comme que xaraam na ci mukallaf mu jëf lu mu xamul ab ateem kon lépp lu mu jëf ko te xamul farata ak sunna xamewu ca la ca war kon mu ngay mooy yàlla mu ngay mooy yonent bi te def na bàkkaar tamit sëriñ bi ne man nag li ma ciy wax mooy man kaana ndax boo xoolee xultu jee ca dëgg-dëgg man kaana ji moo ci topp man kaana ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci ay farataam walam yasal te laaju ko abada kon mu alak nafsahu boppam wa zallama te mu tooñ boppam sëriñ bi ne man day li ma ciy wax mooy képp koo xamante nii réere nga say farata ak say sunna te laajoo ko fexe ak noo mën a def moo xam da ngay wut xele bu lay jàngal moo xam da ngay wut ay kaset di ko déglu ci rajo moo xam da ngay jàpp rajo yoo xam ne dañ ko ci teg di ko wax émission moo xam dañ la koy jàngal ci téere ak noo ko mën a jànge rek ak noo ko mën a laajtee moo xam ci olof lañ la koy jàngal noonu di la ko limbal ba nga mën ko rek nu mu mën demee rek nee na nga fexe bu xam ko képp koo xamante ni defoo ko nag ngir réere nga ko te fexewoo amoo ci soxla daal nee na alak nga sa bopp tooñ nga sa bopp yaa tooñ sa bopp yaa alak sa bopp yàlla nañ ci yàlla musal kon daal nañu fexe rek ba ñun ñëpp ñu jéem a xamee suñu farata ndax képp koo xamante nii rek xami nga say farata ak say sunna la ci aju daanaka doon nga boroom xam-xam ndax comme que lépp loo war a jëf da ngaa xam la ci yoon àtte la da ngaa war a xam àtte ba kon képp ku xam loolu lépp doon boroom xam-xam yàlla nañu yàlla doolee dimbali rek bu ñu doon ay boroom xam-xam ñun ñëpp barki boroom Tuubaa kon daal dog boobu foofu la yem boo ko bëggoon a wax ci waxi wolof nga ne maanaam ni mu ko tàmbalee mooy sëriñ bi da doon soññee ci mbooleem ndaw yi mbooleem waxambaane yi mbooleem ñëpp rek ñu farlu ci xamee seeni farata ak seeni sunna te bañ cee sagan lu mu tuuti mu ne képp ku julli nag mbaa nga jàpp mbaa nga sangu farata mbaa nga def ci xeeti jaamu yàlla yi ak jaamu yàlla gu mu mën doon te xamee woo ci farata ak sunna mu ne la ngay def tubaa
te la ngay def mooy yàlla la ak mooy yonent bi kon képp ku mooy yàlla mooy yonent bi kon doo ci jële lu dul bàkkaar waaw am ñu ne nag ñu ne loolu imaam Awfi moo ko wax am ñu ne nag ku defe nañ la sante xool na mu gën a rafete nga defe noonee te ba nga tolloo ci yéene rek moo xam lu mu ci mën di doon teewlu nga ci yéene jox farataay sa borom subhaanahu wa taala kon la nga def baax na ñàkk a xàmmee farataak sunna du ca dara ñu ne leen kon li imaam Awfi waxoon kon loolu fu ngeen koy teg ñu ne li imaam Awfi waxoon daal imaam Awfi moom jubluwu ci lu dul xuppe ak yee nit ñi ak laabire leen ngir ñu farlu ci jéem a xam seeni farata ndax kuñ ne boo xamewul farata ak sunna li ngay def lu baax te jëf ba pare jëf jooju neen ni mu méttee kon kenn ku nekk dana forlu ci xamee say farata ak say sunna ngir la ngay jëf mën a baax mu ne nag nee nañ yàlla xaraamal na ci bépp mukallaf tamit mu jëf joo xamante ni xamul lu dem àtteem kon kooku déggalaat na li imaam Awfi waxoon sëriñ bi ne man nag li ma ciy wax mooy képp ku réere say farata ak say sunna te fexe woo ba xam ko noo ko mën a xamee yaa alak sa bopp yaa tooñ sa bopp yàlla nañu suñu borom dolee dimbali may nu dégg ak topp lépp lu ci jub ñu bokk ko jëriñoo lu ci dëng rek ñu sante ko lépp lu ci jub ñu sante ko yàlla bokk ko jëriñoo lu ci dëng ñu lijjanti ko ñun ñëpp ñu bokk ko defaraat ko rek barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu leen tuubal baax ci kàddu yu bari yi xij na bëggoon lu leer rek te ñu lot ci lool jërëjëf